seen daa yéex a dugg si moom bounama rasta numéro 2 mu ngi noonu di dugg si mooy bëre li nga xam ne mooy 7e combat de la soirée bi ndeysaan moo Bourou andal ndeysaan Bourou andal a ngi noonu ci biir géew bi ñu ngi xool ba xam niin naag niinul ñu ngi noonu di xool ba xam niin naag niinul ndeysaan waaye bounama rasta ngi noonu dugg si na moom tamit moom dugg si na moom bounama rasta numéro 2 abi bi la lay xool noonu ci moom ndeysaan waaye Bourou andal a ngi noonu xool nañ ko ba xam niin naag niinul loolu nekk 7e combat de la soirée ndeysaan septième combat de la soirée moo nekk noonu ci biir géew bi mu ngi noonu bounama rasta ngi noonu ñuy xool ba xam niin naag niinul moom tamit ndeysaan daa yéex a dugg si moom bounama rasta numéro 2 Bourou Bourou andal moo mujjee ñëw kon sànq ci présentation bi bounama rasta dañ ko présenté waxul woon kon waaw mi ngi noonu kon ndeysaan jaajëf Abdou maa ngi kontaan si yow bu baax kon noonu bounama rasta moo nekk noonu moo ñu wan ginnaaw noonu Bourou andal moo nekk noonu tamit di daw si jaajëf ndeysaan Abdou kontaan si yow nii naa la nii la am na mbër yoo xam ne nag des fois ñun duñ leen xàmmee ci présentation bi lañ leen mën a xàmmee waaw ndeysaan Abdou Gomay borom Thiès Tiwaawan ndeysaan ñu ngi kontaan si yow bu baax ñu ngi lay ziar bu baax a baax di nuyu waa Tiwaawan yëpp ak région de Thiès yëpp ndeysaan Abdou Gomay Diop ndeysaan Abdou Gomay Diop mi ngi noonu abi baa ngi noonu laaj ay siisam ba xam pare nañu abi bi sifle na génn seen diggante ndeysaan 7e combat de la soirée moo nekk noonu di dox si diggante ki nga xam ne mooy Bourou andal moom lañ jàkkaar lool waaye bounama rasta moo féetee gauche noonu moo ñu wan ginnaaw ndeysaan maa ngi kontaan si yow bu baax a baax a baax Abdou Gomay ñaari xale yaa ngi noonu ku ci nekk yaa ngi taxaw di déglu sa morom leedoo bi sore na wala leedoo bi sore na bounama rasta dem na fekk ji ko bounama rasta ak Bourou andal ñoom ñaar attention Bourou andal daa bëgg a dem wala sànni na léegi jokkaas taxawaat bounama rasta numéro 2 attention ñaari xale yaa ngi doon daw na jël ko moom bounama waaye attention doon na ko mu daanu Bourou andal doon na ko mu daanu jël ba rëy na da koo dóor ba mu daanu ndeysaan kaawoo la ndeysaan Sapor daw nañ dugg si ndeysaan Sapor daw na dugg si kaawoo la ndeysaan Abdou Gomay seen mbër mi am na ndam jël ba rëy na sa mbër mi am na ndam ndeysaan Abdou Gomay Diop waaye xale bi mën na xeex de laa ilaha illallah bounama rasta nag song bi la ko jaarale wu ci yoon mu teel loxo ba ndeysaan loxo dóor mu daanu loolu moo nekkoon 7e combat de la soirée ndeysaan boobu moo nekkoon 7e combat de la soirée Bourou andal ndeysaan moo am ndam ci kaw bounama rasta numéro 2 waaye ndeysaan Sapor a ngi noonu ñëw daw yëkkati ki nga xam ne moom mooy waaye xoolal ma na muy doxee xoolal ma xale bi ni muy doxee di ñëw laa
alhamdulilah maa ngi sant yàlla bu baax. ñëwal ma ci tur bi Bourou andal la ba pare. Bourou andal sama dëkku maam la. Mandu saison bi dafa ubbi ma war a bëre nekk université di jàng sama supporter mere ma daa ragal bëggut a bëre may jàng le 31 juillet laa tëj université. nga ne da ngaa tëj rek dugal maa tëj université jël combat bi. waa kër Baba maa ngi leen wax ni leen man mbër laa nan ma jàppale. victoire bi maa ngi koy may sama yaay booy moom tey bi may ñëw moo ne xale yi ku ragal na nga ko xaar mu dem ñëw sama yaay. da ngay dem jëli ko. maa ngi sant waa université Fatick bu baax a baax di sant waa kër Baba Alima di sant waa kër Bakar waa kër Ndioba waa Mina Mbayeen sama mbokki mbëri maa lay sant baax caatu ama moo tax ma bëre Dakar loolu nit ku la defal lu baax kii sam le vent récolte la tempête caatu ama Baldé maa lay wax ni la man amul loo xamante ne dama la koy sant mais dama lay ñaanal di la wax ni la man fii laa lay séentu yow sama manga fii laa lay séentu mooy nga gis lu baax ñëw ni ma Bourou andal kaay nga bëre maa ngi sant képp ku ma jàppale. dina ma wax ni ma Bourou andal dama bëri bu bëri Dakar. billahi wallahi wa taala matu dama ne la laa ma ji am nañ problème. am nañ problème. barke Aboubacar xam nga ñan laa fi bàyyi. ñoo ñan. étudiants yi laa ci bàyyi muy wees yi. waaw ak booy soxal porté xam ne ay étudiants la comme man. mais keneen ku dul étudiant. su ma la jàppee fii dinaa la woo wane. tey Bourou andal. maa ngi sant ñëpp di gërëm wax baax bu baax jërëjëf. kontaan nañu jaajëf kontaan naa. nee na la 31 juillet la tëj. ba tëj rek ñëw ci làmb ji waaye kii. mi ngi noonu ndeysaan 7e combat bi moo jeex noonu ñuy jublu ci li nga xam ne mooy 8e combat de la soirée war a dox ci diggante ki nga xam ne mooy bébé Birahim ak caatu Bambey ak bébé Birahim ñooy ñëw. Huitième combat de la soirée moo nekk noonu ndeysaan bu fi jógee dem ci spécial bi ak grand combat bi waaw mi ngi noonu bébé Birahim mi ngi jëloon loxoom bébé Birahim ak ki nga xam ne mooy caatu Bambey caatu Bambey moo nekk